kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal te di leen ziar. mu mel tey lañu am ñaar fukki fan ci weeru koor gi ñuy wéyal sunu waxtaan yi am solo yi ñu baaxoo def ci ngoon koor gi di ci ànd ak Sëriñ Ahmadou Diaw khassaaid ñuy waxtaane yar ak i teggin comme niñ ko baaxoo defee ci émission yi jàll yëpp di ci ànd ak Sëriñ Ahmadou Diaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ngi ziyaara ak di màggal bu baax a baax mboolem ñi ñuy bàyyi xel ak dañu topp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di rafetlu topp gi ànd gi yëpp rek tubaarkal mu mel ni dañuy wéyale waxtaan yi ñu baaxoo def ci koor gi mu mel ni sëriñ bi ba léegi mu ngi ñuy jàngal wàllum teggin ni ñu war a jëflantee ci suñ diggante ba tax mu ni wasalliman ala allazi qadimta alayhi inta adduban talabta wasalliman na nga nuyu ala allazi ci ka nga xam ne xadimta dikk ni alayhi ci moom in talabta ndem sàkku nga ta adduban teggin sëriñ bi nee na nga nuyu ki nga xam ni dikk nga ci moom waaw na nga ko wax assalaamu aleykum ndem sàkku nga tegginu ndem bëgg nga làmboo ak i teggin nee na boo ñëwee ci moom na nga ko nuyu nuyoo nag asalaamaaleykum rek mooy li nga xam ne moo ci war mooy farata ji loolu moom farata la waaw koo fekk ma toog da nga kaa war a ñaanal jàmm nuyu ko ñaanal ko jàmm ndax nuyoo ñaanal jàmm la te loolu day rafetal ab diggante man da koy taxal mu mel ni kon asalaamaaleykum doy na waaye tamit boo ca mënee egg ba ci joxe yi loxo nga def ko ndax sëriñ bi mu ñu koy wax ci bayit yi ci kanam incha allah dina ci àgg wa in yakun min ibtida salaami faruddahu alayhi bil kalaami wa in yakun nem nekk na minhu di bàyyi ko ci moom ibtida salaami tàmbalikaay nuyoo ba faruddahu na nga ko delloo alayhi ci moom bil kalaami ci wax waaw nee na bu fekkee nag moom ñëw nga ci moom te nuyoo ko ba mu nuyu la moom nee na nga ko delloo nuyoo ba mu la nuyu na nga ko delloo waaw. képp koo xam ne daal moo la njëkk a nuyu daal na nga fexe ba saa bu daanelee ak nuyoo ak moom rek nee na asalaamaaleykum nee ko ma aleykum salaam wa rahmatullah ndax mooy gën a rafet waaw mu gën a matee rek moo ciy gën kon mu mel loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax am na ñoo xam ni boo leen romb boo leen nuyoowul rek ñu jàpp ni dara xew wala nangam ba tax na daal nit ki boo ko rombee liy farata daal mooy nga nuyu ko wormaal ko bu baax a baax jox ko wàcc waaye mu mel ni kon loolu jaanaa bàyyi xel bu baax a baax kon dañ leen jox dig daje incha allah ci yeneen bis yi ci kanam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu